أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñu topp ci seen bii di Samadou TV ak képp koo xam ne ñu ngi topp ci suñu plateforme yi nga xam ne mi ngi dox moo xam Facebook la muy TikTok wala fépp foo xam ne rek mën nga fay gisee suñu ay vidéo ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. di wax ne seen mbokk la seen xarit Serigne Abdou borom jàmm bi moo dikkaat ak yéen ci ni mu ko baaxoo def saa su ne ñuy xool njëriñ boo xam ne njëriñ bu ñu jar bu la ba mu wér boo xam ne dañu koy def ba gis ko doog leen koy jox ngir mbokk yëpp mën koo jëfandikoo ngir am ci résultat bi nga xam ne ginnaaw bi ñu ko jëfandikoo ñun moom lañ ca am ñu bëgg ko laabirante ak mbokk yëpp ñëpp it jariñu ko ñu ngi wax ne balaa loolu yow mi nga xam ne yaay doo gis ay vidéo tey mën nga abonné ci chaîne bi te it nga partagé vidéo yi. kon mbokk mi yow mi nga xam ne yaay soxla listixaar bi nga xam ne mooy listixaar bi nga xam ne mooy listixaar rawxaan dañu koy def ba mën la wax li nga xam ne moo nekk ci sa biir ba nga xam ne it lépp loo xam ne dañu ko def ci yow ñu mën la tuddal ne diw sàngam moo ko liggéey diw sàngam moo ko def barab sàngam la ko def incha allahu rabbi képp koo xam ne bëgg na jokkoo ak ñun mën nañu woo ci 77 988 41 09 bu fekkee daf ñuy envoyé message WhatsApp it incha allahu rabbi def na ko tontu ci kàttanu yàlla. mbokk yi kon balaa loolu it ñu ngi leen di wax ne bu fekkee ne suñu ndomb yi nga xam ne moom la ñu liggéey muy lootur nga xam ne dañuy wax ne ndomb bi boo ko amee fépp foo xam ne balaa dafay wàcc da ngay dem ba noppi mu soog di wàcc wala ginnaaw ba nga demee dafay wàcc waaye du wàcc mukk te fekk na fa. loolu muy dëmb boo xam ne dëmb bu am solo ñu ngi koy xalal di dugal léegi-léegi sax ci suñu page kon dëmb bu am solo la. leneen di ci toppaat mooy dëmb bi nga xam ne dañu ko liggéey muy dox rek ci wàllum kaaraange boo xam ne kaaraange bu jéggi dayo la boo xam ne it maanaam ëpp na ci ni ñu ko mën a xalaatee. dëmb la daal boo xam ne képp koo xam ne mën na koo am na ko am ndax moo gën ñàkk koo am ndax dëmb bu am solo la te lit bu matale la boo xam ne incha allahu rabbi bu ko amee dootu soxla beneen ci kàttanu yàlla. kon mbokk yi loolu mooy yi nga xam ne dañu ko liggéey ak yeneen moo ci wàllum càngaay yi wàllum paj mi yëpp incha allahu rabbi mi ngi ci képp koo xam ne contacté nañu luy aajoom incha allahu rabbi suñu ko xamee rek def sob na yàlla bu fekkee suñu ay yëngu jëm ni ca des na ko mën a taxawute loolu sa képp nañu sa toll ci kàttanu yàlla ku mbaaxam. su fekkee mbirum jaaro yi it ma nga fi muy jaaro yoo xam ne jaaro yu yéeme la yoo xam ne fépp foo xam ne da nga fay liggéey moo xam place nga yor moo xam foo mën di liggéey te bëgg a nekk ci kaw incha allahu rabbi bu ko yàlla dogalee mu nekk ci sa loxo na nga xam ne ci kaw rek ngay nekk incha allahu rabbi di fi nekk daal di ko lim waaye incha allahu rabbi képp koo xam ne suñu borom dugal nañu jëflante nañu dana ca gis lu kawe njortu. ñi ngi profité yi di ñuy nuyu ñi nga xam ne ñoo ñu topp ci chaîne bi di Firi Guent TV moom it ñi ngi ñaan ngeen ci abonné te di partagé vidéo yi te di ko seetlu ndax liggéey bu am solo la ñuy liggéey te lépp yi deful ko ngir dara lu dul ngir njëriñal askan wi rek kon ñu ngi leen di daan ngeen di partager vidéo yi te ngeen di abonné ci compte bi loolu dana ci am solo te danañu gën a dimbale ngir askan bépp mën a gën a jot ci vidéo yi mën a gën a jot. mbokk yi njëriñ bi ñu leen bëgg a jox tey mooy njëriñ bu am solo boo xam ne ñu bëree bëri yitt woon nañ ko tey ndax nit dafay ubbi ab barabam te dana bëgg barab boobu muy dox wala nit dafay sanc barab moo xam dafay jaay moo xam dafay liggéey moo xam li mu mën a dana yeneen te mu bëgg rek barab boobu am ak yëkkatu nit ñi sopp ko fa te it dafa am benn dog-dog incha allahu rabbi moom la ñu leen bëgg jox te it mooy loo xam ne xam-xam bu wér la boo xam ne képp koo ko def it incha allahu rabbi ni ñu ko waxee da nga ko gisee te it génn alquranul karim. kon mbokk yi loolu lu am solo la ñu ngi ñaan ngeen bàyyi ko xel te it képp koo xam ne mën na ko bindal boppam mu bindal ko boppam bu fekkee mën ko bindal boppam it képp ko mën a gis ci am ndongo boo xam ne mën na ko wax toppatoo bindal ko na ko fexe ko mu bindal ko incha allahu rabbi mu defee ko ni ñu ko bëgg a waxee ba soob yàlla kon dana ca gis lu kawe njort te suñu borom dana ko jàpp ne lépp loo xam ne dana ko fa sàpp ci kàttanu yàlla. mbokk yi loolu nag mooy baat bi nga xam ne mi ngi ci Tabajada muy baat boo xam ne bari na lu ñu koy gis waaye nag nañu xam ne dafa nekk ci ay njëriñ bari na lool te it kenn du ko jeexal da nga cay xam lii kii xam ca lii kii xam ca lii waaye kenn du xam lépp
waaye jàpp naa kenn du réer lépp ndax baat la boo xam ne lu waay gàtt gàtt xam-xam xam ca dara lu waay am xam-xam dana ca xam loo xam ne keneen xamu ko ci kon baat la bu am solo boo xam ne it baat bu matale la muy baatu fii ji dëxa baat la boo xam ne li mu làmboo ci ay njëriñ des na sa def des na sa dindi waaye li ñu leen di bëgg a jox mooy ci wàllum bayre ak ubbeeku ak it mu yëkkati ko ci barab bi nga xam ne ci nga nekk ni nga koy liggéeyee nag mooy da ngay wut koo xam ne dana la ko mën a bindal mu bindal la fii ji dëxa 1111 dana la koy bindal muy junni ak téeméer ak fukk ak benn moom nga fexe moom bindal la ko ci fii ji dëxa soo paree da nga ca teg ci ñeenti saar yi nga ca tegtal mooy qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallaahu ahad ak qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas ñeenti saar yi nga ca tegtal ginnaaw ba nga bindloo yi fii ji dëxa 1111 yi ba noppi soo ko bindee lépp ba noppi nga def ko benn kayit wala bu fekkee xaju ci benn kayit it yaa xam na nga koy bindee waaye nag lépp daal mat bu ko defee nga boole lépp def ko benn xambu nga di ko sangoo juróom-ñaari fan insha allahu rabbi ñu bind laatal la ko beneen nga def ko ci place bi mën nga koo takk ci place bi wala nga suul ko foofu mën na baax na boo ko defee insha allahu rabbi da nga gis ne la nga si def ak yëkkati ko rek lay doon insha allahu rabbi tey da nga ci am ak bayre tey dana am ak ubbeeku lool ci yow dana wuute ak laataa nga bay def lii dana am ak wuute lool kon mbokk yi ñu ngi naan ngeen partage vidéo yi te di ko abonné mooy ci chaîne bi nga xam ne mooy di Samadou TV wala chaîne bi nga xam ne it mooy di Firi Guent TV chaîne yoo xam ne chaîne lu làmboo njëriñ ñu ngi naan ngeen abonné te di partage vidéo yi kon mbokk yi ba beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.